ngi lay ziar bu baax. delloo ziar ñanko. man baaxoo ma lii. dëgg la. bëgguma woon sax di wax ci yu mel nii. ndeysaan. ndax nit booy def da ngay def te yàlla rek tax. ndax man amaana am na nit ñu may defal te yàlla dong tax sentul ci dara. wallaahi ndeysaan. bu ma waxee nit feebar na. yow bon du yëkki-jékkoon rek ñu ne diw daa feebar parce que jamono moo xat wala jamono nit ñi dañoo xat. wallaahi bu la waxee nit daa feebar te xamoo ban feebar la da ngay wax rek yàlla na ko yàlla may tëdd. yaa ngi dégg daal di ne soo waaye moom bu ma feexee dem seeti ko. dëgg la. waaye suñ la woon tey ne la sa benn jigéen daa tawat waaye tawat nangam la tawat loo jàppoon na nga koy bàyyi. dëgg la. man xaw ma woon feebar bi feebar xaw ma ko woon. ndeysaan dégg ngeen. wallahi lazim ba may jógit di dem hôpital di ko fa fekk xaw ma woon ban façon feebar la xamal barke Sëriñ Babacar. dégg nga rawal hôpital ba ku tudd Lamine moo ma door a wax ne ma feebar sangam la feebar. ndeysaan. man foofu bis boobu laa door a xam la feebar bi. billahi rawal feebar bi xaw ma ko woon sax. ma boole ko Sëriñ Fallou Ndiaye Rahman ma woo ko ci saasi. boole ko moom mu dem fa commencé faju wolof. ma jël carte. gars yi sénégalais yéen a ngi dégg pour bu leerut nee na ñànku dem na boole femme bi ak docteur pour mu koy fajum olof wasalaam eggaleel. ma jël carte d'identité photo ko pour ñu wax ma fan laa war a jaar pour faj ko pour ñu jël ko en charge. dégg nga. bis boobu maa Dukkure ñoo ànd. moog Dukkure ñoo ànd. waaw man de mat na ma seede ma jël ci sama la ma yàlla wërsëgale ci sama poos lu toll ci 50 000. ba ñu bayaat da ko jënd leen ci ordonnance. la ca des bàyyil ma dem doxi ko. leer na yàlla li may wax. allahu akbar dëgg la. Dukkure moo jox yaayam 5000 francs pour mu jël taxi ñu ñibbi da daa tombé sax yaadoo il paraît que amul woon place foofu ba nañ koo naroon a génne. man ma jóg nag woo am na nit koo xam ne bëgg moom tudd turam bu tudd Isaaxa Diop. jiitu loolu man liñ ma woowee maanaam moom Isaaxa Diop woo naa ko ne ko. dama bëgg ñu jàppale yaadoo. Isaaxa fexe naa ba jot ko jot ka Abdallah sax laa jot moom mooy bras droit Isaaxa jot mais mu ne ma ñëw fi. mardi la talaata. alxamis diggante boobu may dox pour nuñ mën a def ba faj yaadoo mu wér ci jàmm parce que damaa jàpp daa war a wér bés boobu noonu ci alxamis ba ci la vidéo bi génn sëriñ ba da kaay wax dama ko baax laa nag loolu. dëgg la. ay su ma jógee di def teraanga di ko defal nit kooku dóor ma ci kaw Sénégal. dëgg la. dëgg la. ndeysaan sénégalais yéen a dégg de ñànku génn 50 000 ci poosu boppam ci xaalisu boppam xamoo leen ndax 50 000 ceeb la ko doon jënd wala diwlin la ko doon jënd wala dépense la ko doon jënd mu génne ko te yàlla tax jox ko soxna si. am na ñu fi teye mooy lool am na ñu fi wax ne amaana da ngeen di laaj ñànku ba pare bala ngeen di wax sénégalais moo tàmm dégg tël na damm na man du ma joobee noonu du ma dégg tël na damm na déedéet man bokkuma ak yéen du ma dégg tël na damm na déedéet waaw liñ bee dagg ñànku. waaw kay yaa may dégg. maanaam ñoom dafa yoon te boobu comme li koy génn. xaaral ma coupé woote waat après day dagg. sénégalais yi tey baax na. waaw sëñ Bara. waaw ñànku waaw bisimilah. réseau bi neexul. dama dem côté Mbao. dëgg la. yaa ngi dégg. maanaam ñoom yaayam woo ma. téléphone ne ma. dama yaa ñi fi ñëw di ko jël fekkuñu ma fi. dañ ma fekk dem uti garab. réseau bi. waaw réseau bi mooy daw. waaw yaa ngi dégg. waaw. ñoom ñu jéggalu ma bu baax. mais maa ngi lay jéggalu. xaaral wala sama beneen numéro bi xaaral. gars yi téeléel enregistrement yi maa ngi ñëw xaar leen ma woo ko ci beneen numéro bi ma def ci kii crédit woo ko ci beneen numéro bi. damay mer jël général ne ko général mu ne ma ne ko demal ko toppatoo yaatu àndal ak moom. foo ci toll na ngeen maam nag ma ko wax. général moo jël numéro yaayam di ko woo bu dégg ba dégg yóbbu ko ci Seydina Aline Mboup. billahi am na benn vidéo bu dugg dinaa la ko yónnee léegi ba mu fa demee Serigne Aline Mboup moo ko faj
bu mu wér ba jub di fecc tey dinaa leen bopp woo ma téléphone jox ma ko moom yaa doo mu ne ma maa ngi lay jégalu bal ma damaa feebaroon rek feebar bee ma ne ko bal naa la te jëm yàlla rek tax. allahu akbar dëgg la. ñun boobu lañ ko ñu dégg yaadoo kon yaadoo su feebaraatoon ñun suñ ñu ko waxaatoon ñu jóg mais niñ ko gisaatee noonu la ko ñëpp gisee mooy dañoo gis gis vidéo loo xam ne waruma koo wax mooy yaadoo bu feebaree man du man maa ko war a faj ndax man du ma jëkkëram yaadoo daa am jëkkër dëgg la daa am njaboot man ni ma amee njaboot dëgg la ndeysaan yaadoo liggéey laa seqoon ak ñoom man fexe leen ak kenn ku nekk am na talent li ma fexe li may fexe mooy kenn ku nekk naa génne talent am pour maanaam pour mu ab bunt jaar fa dem dëgg la li ma génnee ci ay nit si Sénégal kenn xamul lu mu toll ay comédiens yoo xam ne actuellement mënal nañ seen bopp. ndeysaan dëgg la. nit mu ci liggéey ba pare dafay mokk barki Serigne Babacar. ndeysaan dëgg la bu amoon ñu wax ko. bu amoon ñu wax ko. waaw ba pare di dimbali nit ñi suuf parce que man bu maa mën a dimbali man daa am ñoo xam ne ay kilifa yu nekk ci réew mi yoo xam ne dañu may woo ma ñëw ñu may defal teraanga te ñoom bëgguñu kenn tudd leen. ndeysaan man su may defal ay nit teraanga waruma koo tudd. man xanaa rus naa Serigne Babacar di defal nit teraanga di ko filmer. ndeysaan dëgg la. rus naa loolu. dëgg la. léegi nag benn mooy que ñun. lu baax rek lañ ci jugoon di ko def. ñi nga xam ne nag ñoo ci profité ci feebar bi di ci wax mënoon nañoo ñoom seet nañ ba sonn amuñu fu mën a jaar ñànku. waaw. waaye nag wolof defe ni ki la dàq d'abord lu mu sotti la koy xaar. dëgg la yow de bul tontu. seet nañ fu nekk mënuñu ma faa am fenn. dëgg la tey jii foofu rek lañ mën a profité waaye nag garaaw. bu leen tontu parce que dañoo perte. bu leen tontu parce que dañoo perte. lépp ci nit mën a def. mooy bàyyi naa la ak yàlla. dëgg la. bàyyi naa ak ñëpp ak yàlla. dëgg la Sénégal yi comprendre wul nag garaawul parce que ñoom Sénégal dañoo gaaw a yërëm nit. waaw loolu kese la man xam nga pour yàlla ba tey ne man dama fi génn naan damay jooy wala ma dem jiiti nit di ko seeti naan dama koy filmer wala yu mel noonu xalaatuma ko. dëgg la am naa njaboot taxawu fu ñuy tëdd te man damaa war di libéré tranga ngir suba sama njaboot bu ñu demee fenn am ay jafe-jafe ñu fay leen ko loolu la. dëgg la. loolu mooy di nekk wax maa ngi lay jégalu bu baax. ñànku rafet na mais ñànku muy mel ni yéen da ngeen a fi mu toll da ngeen a am ñaari clan ndax maa ngi dégg démb engagé ak bébé Eva ñu ngi live ñu ngi naan waa camp bële ñoom waa camp bële parce que démb bi nga yóbboo 2 millions yi ak King Saliou maa ngi dégg ñoom mel ni loolu ñu waroon ko rafetlu mu war leen a neex mais damay dégg ñu naan waa camp bële di profito di dem. waaw xam nga man. ma violé nit ndax ñi ko fay def man gënuma leen. su neexoon yàlla ñu jàpp ci torop wala ñu jàppañ ci leneen. waaye natt gi man nattoo mooy ko maanaam benn problème la rek ñu xëy kenn ku nekk xam nga coow yi mu am pour xaxaar mais lu éphémère la parce que luy jàll la wóor na yàlla ni man tooñu ma yàlla xam na ni tooñu. déedéet tooñoo yow kay yow loolu la Sénégal yëpp témoin parce que yow man bébé Eva sax man ci yow laa ko xamee li tax ñu koy wax boo xoolee tur bi ñu koy dàqantele dañ naan doomu ñànku tey doomu ñànku boobu tey bu demee tey ba nit ñi xam ko à grâce ñànku mu mën a taal live sañ taxaw di la wax ay bal. ak yàlla rek yaadoo mi feebar maa tax nit ñi xam ko am na tey su ma fexewuloon ba nit ñi xam ko su feebaree dina bëgg maanaam di ko dajale xaalis ba doy doon ndax ay moroom ñoo fi nekk tawat te kenn mënu leen dajaleel 100 000 yu mat barke alxuraanu karim waaye liñ ko xamante waaye yooyu yëpp ay kii la rek ñoom bu jeexee jeex na après nañu loolu comme yitte bi moo nekkoon dajale ko xaalis yóbbu nañ te kay jeex na nañu kenn ku nekk dellu see yitte rek waaw loolu la de yoon réew mi fi mu toll nii wax dëgg yàlla ñu topp nekk ci ay kaaw ak nangam wax dëgg ngeen jot gi may wuñu lool biir sunu li ñu war a def daa bëri lool te jot gi may ñu dëgg la ñànku ñu ngi lay jërëjëf Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.